xam ne nag lépp luñ fi indi rek xeeb nañ ko war na yàlla tey si suba la ma woo ni ma ñawal naa Xaadim ma xool ko ni ko ñaw yi rafet na macha allah ak sant rek wóor na yàlla mënuñoo wax sant wér Xaadim dafa feddali wëllëri ndax yaayam bi muy doog a ñëw fii tabb suñu daayira bi dafa ñëw ni jël naa Xaadim ñuy jox ko Basiru lu ne si moom na ko def si moom kon Xaadim bu ñëwaatee jël bis jël ki nga xam ne moom la Basiru bokkal ndey ak baay soxnaam mu tabbawaat ko tur bis bi ñun ñëpp si bi barki yeneen bi dañoo mënut a wax nag bëgg rek nag bëgg a tax mënuñoo wax xanaa bàyyi Basiru rek mu yeggale kàddu. jërëjëf soxna ñoom ñu jégalu lu baax ci kàddu yi ñu jël bàyyi moo fi daa nekk kàddu yoo xam ne yow mënut a ñàkk la maa ngi koy tuub di ko jégalu ndax bëgg ñoo yàq ci programme bi dara di ziar Cheikh Mouhamed Lamine Bara France bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawfiix di ziar ñi fi teew ñëpp sëñ Naamin Lo sëñ Tafsir Cheikh Ibrahima Kane soxna Fatou mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi